bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ñu dellu si waat ci seen émission laaj ak tontu waxoon nañ leen émission bu bees la bu leen Al Misbah di may semaine bu nekk mën ngeen ko am ñaari yoon émission nag la boo xam ne laaj ak tontu rek lañ koy jagleel ndax léegi-léeg am ay laaj yu rot ci site bi ñu war ko jël léegi-léeg tamit am laaj yoo xam ne dafay jógee ci mbokk yi jaar ci ay téléphone yooyu yëpp Chérif Cheikh Ahmed Tidiane yi dana ko dajale semaine bu nekk ñu toog ñaari yoon ñu dugal question yooyu insha allahu taala kon Chérif Cheikh Ahmed Tidiane yi ndax am na laaj yu fi joto rot ci semaine bi insha allah ñu jël ko. waaw salaamaaleykum yaa imaam ñu ngi ziar. yal na yàlla na ziar. waaw am na laaj yu fi jotoon a rot. waaw ndaw si day laaj. ki nga xam ne nii. maanaam. borom këram da ko wax ni ko. na fi diggante bi yem. ndax mën na koo jàppee fase. d'accord jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane yi xam naa ne. góor gi dafa ragal rek waaye na wax li mu bëgg a wax góor gi wax jabaram ne ko na fi diggante bi yam mën na nekk fase mën na bañ a nekk fase yooyu dafa bokk ci li ñuy tuddee kinaaya maanaam dafa am passé moo xam ne ak dàkkantal la demal seen kër na fi diggante bi yam boo gisee goro yéyal yooyu mën na nekk fase mais kinaaya la dañuy laajaat ki ko wax ne ko loo ci jublu maanaam góor bu nee jabaram na fi diggante bi yam dañ naan ko yow lan nga jublu ci na fi diggante bi yam su ko defee mu ne fase laa ci jublu ñu ne tipp ne fase bi dog na su nee nag noo jubluwuma ci loolu c'est que na fi diggante bi yam li ma ci jublu rek mooy suñu diggante ñun ñaar nii mu toll nii na yem nii rek seen diggante 2 mètres la na diggante bi yem nii bul avancer du ma avancer xam nga loolu lay la. mais charia dafa may góor gi su defee pasem kinaaya ñu laaj ko loo ci jublu su nee fase laa ci jublu su boobaa demal seen kër boo ci jubloo fase la soo gisee gura yëyal boo ci jubloo fase la yaa fi bàyyi sa bopp boo ci jubloo fase la na fi diggante bi yem boo ci jubloo fase la waaye nag foog ñu laajaat ko góor ki ne ko lan nga jublu ci na fi diggante bi yem wala lan nga jublu ci demal seen kër wala lan nga jublu ci boo gisee gura yëyal mu door ne fase laa ci jublu ñu door ne kon sëy bi dagg na su weddee nag boobu sëy kenn du ko mën a tas jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane